Wa sama secrétaire bi néna bi ngay signé contrat bi yégula lutax nga signé papa té xamoo liggéeyu lan la patron liggéey bu mu munti doon bëgg naa walé kañ lay commencer patron non mëno commencer parce que instant bi cimetière bi dafa am enterrement quoi amna lu leerul ci li nga wax dé patron luma dégg nonu cimetière wala samay oreille mo fat mais bien sûr góor gi ay cimetière ngay garder armère tëjal ma sa làmmiñ mu naan ma lan boy xoolal fêché waa patron ñëwaat naa de maa ngi jégalu bu baax kay dama jum rek mais góor gi yow yaa ngi ñëw sama bureau xas ma ba ma rap def ma lu la neex ba pare tu reviens me dire lan xoolal je ne plaisante pas hein patron barki yàlla présenté wu ma gis nga ki ma àndal nii xaali la tudd sama doomu nday la maag moom ñooy garder armère yi xaali waxal ak moom ñun ay anciens combattants lañ patron ne vous inquiétez pas dinañ ko gérer tout est sous contrôle ok d'accord c'est bon kon léegi ngoon ngeen di commencer tey da ngeen di fanaan ah déedéet ana xaalis bi avance ok pas de souci jaar leen si secrétaire mu defar leen chèque bu 150 000 pour avance ok patron Alaaji Suluxu mo commandant mo ko borom poton tarantantan xaali bëgg xaalis moo ñu dugal ci lii de mais xam nga ni ay garde armée guddi gi dara wóoru si waaye yow doon noppi guddi na dee guddi dafa am borom waay pour lan may noppi maa xalaa nga topp ma rek lu ma dugg yaa ma ci dugal waaye léegi sax defal ñaan taril ay ayatul kursi ndax mu aar ñu ba suba mais xaali est-ce que yaa ngi dégg loolu yaa ngi dégg cib yooyu loolan la xaali ah doo ma tontu Alaaji Suluxu ak xaali wuy sama ndeyooy waa xaali kookan la man la malaakal mawti yow Alaaji Suluxu essayé woon na la ñaari ma soxla jël si mais comme que ñoo nga bokk ci armée dama lay jël rek benn yoon malaakal mawti man defuma loolu de bàyyil ba samay ñaari at mat nga soog a ñëw jël si ma defee ko ni la ko yàlla sante xaali yow ak sa doomu ndey fa ko yóbbu kenn waxtaan leen gaaw dama yaakamti kan la yóbbu si yéen ñaar malaakal mawti waay yóbbul kii nga naan ma lan waay toppal liste bi waay malaakal mawti defal ndànk yow nga ni Alaaji Suluxu Njaay moo nekk ci liste bi waaw kay nag man tudduma Alaaji Suluxu Njaay dangaa waroon leeral ba pare man ceema ko dumb yaa laa tudd kon xaaral ma yóbbu xaali man waay duma fi fekk waay xaali da ngay dem bàyyi ma fi waa xaali kañ la gaawee nii mënuma buuse sama tànk yi lafañ na waay waa koñ bi xanaa kenn nekku fi ñëw leen malaakal mawti va ma amener dans les armères Alaaji Suluxu pare naa soo paree ñu dem man pareeguma de bàyyil ba samay ñaari at mat waay yow leen